asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni ñaan yooyu mbokk yi ñu ngi koy sàkkuwaat ci yéen mbokk mi yaa ngi sàkku ci man ma waxal la ci kurus ak njariñam xam naa nag li ma lay njëkk a waxal mooy kurus lu yàgg la ci àddina mun ñoo wax ne kenn nit a ko fent waaye daal ci ñi nga xam ñooy gëstu ci wàllu woowu boo demee ci Hind mel na ni kurus yàgg na fa lool te mooy maanaam nos jël ay per nos ko ci ak buum jublu ci di sikar wala ci tudd di wàññi mu nekk jumtukaayu wàññi ci wàllu diine wala ci wàllu esprit ruux yi loolu nag yàgg na ci Hind lool ndax boo demee ci diine hindusiya ak buusiya nga xam ne diine ju yàgg la boo demee ci xeetu kurus yu comme nii ma la ko waxee danga ko fa fekk ñoom sax ñu ngi ko tuddee maala lañ ko tuddee foofu xañ na nag nosin wi ñu ko xamee moom wuute na ak ñoom nañ koy nose waaye daal ci niñ ko mën a waxee kurus yàgg na fa lool xañ na nag muy def tatawuraat maanaam développement jaar ci yeneen civilisation ci àdduna bi booy seet kurus nag ci lislaam ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rootalagun xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci jëmmam daana jëfandikoo lu nuru kurus di gën a siiw ci xadis yi nga xam ne bàyyi ko na ci moom bu daa sikkar ci ay baaroomam la daa sikkare ay baaraamu nday joram la daa sikkare ña baaqiyaatu saalihaat yam daan def ak yeneen sikkar ci li gën a siiw waaye nag saxal na ko ci ay saxaaba yoo xam ne daanañ jëfandikoo lu nuru kurus luñ mën a tudde kurus ak ay saxaabiyaat maanaam saxaaba yi góor ak ay saxaabiyaat yu jigéen yoo xam ne lañ daan jëfandikoo mën nañoo tudde ne kurus la comme ku mel ne Sofiya ak Abu Hurayra ak Abu Darda dinañ dikke ci xadis yi nga xam ne rot nañ ci moom rot nañ ci ñoo saxaaba yi nga xam ne ñoo ci gën a siiw ak Fatima bintul Hussein nga xam ne daanañ jëfandikoo lu nuru kurus ak yeneen saxaaba yi ba ci taabiina yi te am ñoo xam ne yonent bi fekk na leen ca loolee mu saxal ko kon mën nañoo wax ne kurus lu sax la ci lislaam waaye nag bu fekkee nosin wi nga xam ne moom nañ koy nose bu njëkkoon dañ ko daa jëfandikoo ci ay doomi tàndarma wala bu njëkkoon ñu ko daan jëfandikoo ci comme ay xeeti pas-pas wala ay xeer ay doju jàmbaraay yu sew yooyu nag xaj na jël na tatawuraat di développé ci ahdul umawi ak abbasiya ba yegsi ci nos gi nga xam ne moom lañ ko xamee muy nosu kurus gi bu dee xadis yi nga xam ne rot na ci di wéral ne kurus lu sax la ci diine lu dagan lay ci lislaam saxaaba yi daanañ ko jëfandikoo te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko bokk na ci xadiisu Safiyata bintu Xay radiyallahu anha moom nettali na boo demee ci téereb imaamu Suyuti boobu mu bind ci lu jëm ci wàllu kurus muy alminahatu fi subha danga fa fekk xadiis yi ma lay wax mu nettali ko muy Safiyata bintu Xay radiyallahu anha nee na daqala alaya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa bayna yadaya 4000 nuwaat usabbihu biha
maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa masa dugg fekk ko mu yor ay doom wala ay pepp yu toll ci 4 junni yoo xam ne dala ci la daa sàbbal maanaam daal daana tudd borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi na ko 4 junni yëpp nga tudd yàlla, mu ne ko waaw, mu ne ko xaaral ma jox la dog bu ëpp tuyaaba, te dog boobu Yonent bi da ko wax ne mooy subhanallah adadu xalqihi. kon Yonent bi saxal na loolee nga xam ne Safiya bintu Xay doon ko def, te muy jumtukaayu wàññi mu daa def sa defe woon ko ci ay pepp wala ci ay doom wala ci ay xoox. beneen xadis bi nga xam ne Saïd ibn Abi Waqaas nettali na ko, te mel na ni moom nettali bu njëkk bi ñoo nuroo, ndax moom tudd Safiya waaye dafa wax na rek Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa fekk as soxna mu yor ci loxoom ay xoox wala ay doj di ci tudd yàlla, daal di wax la tege ca la ma waxoon. beneen biit imaamu Suyuti nettali na ci téere boobu ñëw an minahatu fi subha ci saxaabi yi nga xam ne daanañ jëfandikoo lu nuru kurus ci seeni sikkar, ndax kurus moom ñaare adaatul maanaam jumtukaayu wàññi la ci ki nga xam ne day faral di tudd yàlla lu bare bari, te tudd yàlla lu bari kat yàlla ko wax ci alquran wa zakirina allaha kathiran wa zakirat. ku mel ne Abu Hurayra nga xam ne siiw na lool ci saxaaba yi, bokk na ci ay xadisam yi nga xam ne moo ëpp sax ci njot. Imaamu Suyuti nettali na ci téereem boobu ne Abu Hurayra amoon na buum goo xam ne gu gudd la, dacaa defoon lu toll ci 1000 pas-pas yooyee daawu tëdd te wérdut lu toll 10,000 ak ñaar ci tudd yàlla. kon ku ñeme woon kurus la moom Abu Hurayra. ku ñu wax Abu Darda moom it saxaaba la boo xam ne saxaaba bu siiw la, ñu bare jàng xadis da nga dajeek moom ci xadis yi. moom it amoon na ay xoox yoo xam ne xoox yi tàndarma yu bare yoo xam ne da ko dajale woon def ko ci mbuus, nga xam ne bu julliwaan fajar da daa génn par benn xoox di tudd yàlla di teg ba xoox ya jeex tàkk. beneen saxaaba it bi ñuy wax Abu Saïd al-Xudri wala Xudri radiyallahu anhu, moom it naka noonu ci ay jàmbaraay la daa sikare. ak ku ñuy wax Fatimata bint al-Xuseyn radiyallahu anhuma, moom tamit ci ay pos la daa sikare tur yàlla. kon foofu mën nga caa dégg ne kurus wala cosaanal kurus lu sax la. ñi nga xam ne dañ koy weddi wala di ko sobantal amuñu fu wér fuñ ko teg lu dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawu ko def, waaye Yonent bi daawu ko def waaye saxal na ko. fekk na ay saxaaba daa ko def, terewu leen ko. li fi nekk sax da leen a gën a jox ay dog yoo xam ne moo ëpp tuyaaba ña ko ciy def. kon lu sax la ci diine, lu barkeel la it. bokk na ci imaamul Junaydi al-Baghdadi mi nga xam ne ulama u tasawuf yi dañ koy dàkkante la sayyidu taifa, ndax mel na ni maanaam ahkaamu tasawuf yi wala boog tasawuf boo amee ay règlement ak ay tëralin, moom imaamul Junaydi al-Baghdadi bokk na ci ñi ko tëral. moom yi bokk ci kibaaru tasawuf ak mboolem ahlu tasawuf nga xam ne ñaare dañuy bari li ñuy tudd yàlla ba tax na daawuñ tàggoo kurus. moom mi am na bis am aw nit ñu fekk ko mu yor kurus
ñu yéemu ci lool ne ko yow daraja ji nga am ci yàlla ak mukaashafaat yi la yàlla di defal maanaam kashfu yi nga am ci sa digg ak borom bi subhanahu wa taala ba noppi nga yor kurus. mu tontu leen ne leen tariqun bihi wasaltu ila rabbi la ufaariquhu abadan, maanaam yoon woo xam ne ci laa jaar ba egg ci suñ borom, yoon woowu duma ko bàyyi mukk. kon loolu jàngale la boo xam ne imaamul Junaydi xamal na leen ne kurus ci boppam yoon la walay eggale ci yàlla, waaye jumtukaay la boo xam ne dalay dimbali ci kuy sikkar lu bari nga bañ a juum. kon kurus ci boppam ci kiy sikkar ci aji tudd ji yàlla yoon la ci moom, waaye àndandoo la bu wër ci moom. geneen kilifa gu mag gu ñuy wax Muhyiddin Ibnul Arabi ku siiw la ci nit yàlla yi, ku siiw la it ci boroom xam-xam yi, moom it laaj nañ ko lu mel noonu ne ko anta fi maqaamika haza wa tamsiku subhatan, maanaam daraja ji nga am ci yàlla ba noppi nga yor kurus, maanaam dañoo jàpp ne ku egg ci yàlla rek waratoo yor kurus. mu tontu na leen amrun wajadna fihi nafaana fi bidaya la natrukuhu fi nihaya, mbir moo xam ne njariñ nañ ci ba ñuy jug jëm ci borom bi subhanahu wa taala ba keroog ñuy egg ci yàlla. kon buñ eggee ci yàlla, bu fekkee ay borom kóllëre lañ, mbir moom yi duñ ko bàyyi mukk. tey tamit rax ci dolli natruku sababan yuzakkiruna bil habib, duñ bàyyi jumtukaay boo xam ne waxtu wuñ ko téye rek wala waxtu wuñ ko gisee rek dañuy fàttali borom bi subhanahu wa taala. kon nga gis ne kurus lu ama am solo la ci kiy tudd yàlla. kurus nag nit yàlla yi bari na ay dàkkantal yuñ ko dàkkantale, ndax jëmmi baat bi ci boppam muy subha mi ngi jóge ci ñu ngi ko xare ci tasbih te mooy subhanallah ci tudd yàlla. kon turam ci boppam tudd yàlla la, kon loo xam ne jumtukaay bu lay fàttali yàlla la, jumtukaay la bu lay dimbali ci nga mën a bari looy sikkar borom bi subhanahu wa taala te doo juum. bokk na ci ay turam nag xablul wasli, mooy buumu jokkoo gi, ndax day jokkale aji tudd ji yàlla ak borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moom la ñuy tudd. bokk na ci ay turam ni ñuy tudd rabitatul qulub, maanaam day yeew xol yi. murid bi nga xam ne day namm ci borom bi subhanahu wa taala day tënk sab xol ba jamono yi ngay sikkar nga mën a jubli ci borom bi subhanahu wa taala. bokk na ci ay turam sawtu shaytaan, yarub shaytaane la, ndax benn per boo dóor rek di tudd yàlla day mel ne yar booy dóor ci shaytaane. jële nañ ci ku ñuy wax Maaruful Karxi, ku siiw la ci nit yàlla yi, nee na as-subha lizaakiri ka sawti lirraakib yaxussu biha qalbahu ala sayri ila allah. mi ngi mel ni ku yor ab sareet jëm ci yoon te yàkkamti, wala jëm ci yoon rek yar ba ngay yor ngir làbbali sareet ba, yar boobee mooy kurus, mooy taxawaayu kurus. loolu la Maaruful Karxi wax ci kurus. boo amee tuuti ak seetlu, bokk na ci ki nga xam ne day bari li muy tudd yàlla, dalay dimbali ba
sa xel lam waroon a dem ci wàññi bi dootu ci dem. kon loolu dalay dimbali ci nga mën a tudd yàlla, day mën a dimbali làmmiñ wi it ci tudd yàlla, day dimbali xel mi it ci mu mën a laab ba mën a concentré wu diggam ak borom bi subhaanahu wa taala. ndax xam nga ne bu fekkee da nga bëgg a boole sam xel teewlu borom bi ak teewlu lim ba ngay def, yaar yooyu mën naa indi kon rëq-rëq. kurus nag bari na nit yàlla yi nga xam ne du caagana kurus yëpp lañ daa jëfandikoo, waaye siiw na ci li ñuy tuddee kurusu sandal wala kurusu oud, ndax xet gu neex gi mu am. te xam nga ne xet gu neex ak turu yàlla histoire bu yàgg-yàgg la. te xam nga ne xet gu neex ak rawaan yi ne ci turu yàlla moom it histoire bu yàgg-yàgg la. moo tax ulama u tasawuf yi dañ daa tànn xool bu baax kurus giñ daa jëfandikoo ngir xetam gu neex ak it ngir ak woyofam ak ngir ak barkeem. bokk na ci lu ñuy tuddee al aqiq siiw na ñu koy def ci jaaru yi, waaye moom it bari na ay kurusam nit yàlla daa ko jëfandikoo lool ndax barke gi mu am. bokk na ci kurusu zeytuun, moom it siiw na lool ndax xetam gu neex ak neexa ak woyofam. bokk na ci li ñuy tuddee kukk nag mook nit yàlla yàgg nañ lool. dañoo wax ne iza zukirati tasawuf zukiratil kukk, maanaam fuñ tudde nitu tasawuf rek danañ fa tudde kurusu kukk. ndax kurusu kukk num gën a yàgg di gën a nàññi di gën a leer, moom kurusu kukk kurus gu barkel la. bokk na ci kurusu yusr, moom it bari na liñ koy jëfandikoo ak yeneen kurus yoo xam ne yu baree bari, yoo xam ne ba ci kurus yi nga xam ne sax kurus yi plastique la, nga xam ne moom it bari na ñu koy jaay li ci ëpp te moo gën a yomb. bokk na ci kurusu yalamaan, fii suñ mag ñi dañ koy jëfandikoo lool, ndax kurusu njalamaan day dàq saytaane. ndax banti njalamaan képp saytaane bëgg ko, muy saytaane iblis ak saytaane dëmm. ba tax na sax moom njalamaan ci boppam mag ñi daanañ ci defar gàllaaju saytaane. daanan digalit jigéen ji nga xam ne day faral di létt lu baree bari mu wut ràbb boo xam ne ràbbu njalamaan la, ndax njalamaan saytaane ñemewu ko. kurus nag ku la ko gën a ñeme moo la gën a ñeme tudd yàlla, ku la gën a ñeme tudd yàlla gën laa jege borom bi subhaanahu wa taala. ndax borom bi subhaanahu wa taala ki ëpp lu mu koy tudd ak ki ëpp lu mu koy bàyyi xel kooku lay gën a jege. kon kurus daal da nga xam ne jumtukaay bu yàlla barkeel la. mag ñi sax daanañ ko barkeeloo ci nitug yàlla. kurus it fonkoon nañ ko lool, ndax ginnaaw jumtukaay la boo xam ne jumtukaay booy tudd yàlla la, di ko toppatoo ak di ko parfum ak di ko teg foo xam ne du sobe, maanaam nga koy bàyyi barab bu leer a leer, barab bu set a set. boo sikaree ba noppi nga koy toppatoo, ndax ginnaaw jumtukaay la booy tudd yàlla. kon bu yàggee day taxoog yàlla, bu yàggee day am rawxaaniya buy dund. moo tax mag ñi daa ko barkeeloo.
kon mag ñi daal wax nañ ne kurus ku taxaw moom doo rus mukk. kon mbokk mi loolu lañ la indiloon tey ci sa laaj boobu bii moo fi jàppandi.